képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal des na la màggal salaatul lazi li dagawni xalilahu ala man képp ku màggal bis bi di màggal màggal gu dëggal des na la màggal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ay man lu may bëgg kaf ñàkkul ni am na lu jot ma baate seytaane moo xëy not ma am dadi cat ay man lu may bëgg kaf ñàkkul ni am na lu jot ma baate seytaane moo xëy not ma am dadi cat ay man lu teema fesal cofeel gi fees sama xol feeñal ko bam jolli mbindeef yépp gis ko ci bët ay man lu teex ma ni miix ci roq bi bañ a wax wallahi jéggalu naa xam naa ni xel warut ay man lu tax ma ni miix ci roq bi bañ a wax wallahi jéggalu naa xam naa ni xel warut bakkal borom taar bi tax ñuy xëy di sëmm ci géej ji mbégte far du meew wey jëm ci moom dafa jot ibnul bashiri doonay seexul xadiimi dekki mu wóolu teg ko ca kaw jal bi kemam amatut ibnul bashiri doonay seexul xadiimi dekki mu wóolu teg ko ca kaw jal bi kemam amatut ibnul bashiri doonay seexul xadiimi dekki mu wóolu teg ko ca kaw jal bi kemam amatut no SRS la ni dund gis sa jëmm dafay naatal sunuy tooli xol meññeen mi dëkk ci rot yow Mbàkke ñun ñu la am duñ dox di dund naqar sun xel dafay dëkk dal ñuy xalli lu mat yow rek la nii tiitaroo yaa tedd yaay sunu sak yaa màgg yaa jara salgal yaa rëyal suñu fit jàngal nga toppe yow mi Mbàkke kem su loroy duñ gis ci moom ñàkk Pastef duñ ni kii yaruwut xital nga daw ñi ci jaamu yàlla buur bi la tey kennal sëriñ bu wér ñun daal amuñ lu la sut xital nga daw ñi ci jaamu yàlla buur bi la tey nal sëriñ bu wér ñun daal amuñ lu la sut jàmmal nu jëmmat sunu xol dëggu ak rafetal jomm nanoo jëm ci lun ñuy xeebe ak di ko wut sa jëmm jee tax ñu ràññee sunna yaa ñu defal tàggat nu ci bëgg xam-xam yaa fi jëf lu rafet ba taalu islam gi giimee yaa ko fab jafalaat taaral nga diina ji yaa tax tey ba mbar mi rasul Mbàkke jaraw lakk yow daal siggilaat nga sa maam taawu nga yoon wi sa kaw ñun ñëpp fom nga nu fat Mbàkke jaraw lakk yow mi kenn gis